bismillah fini adala ya allah salim Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi ci turu Serigne Ibrahima Khoudia Mbacké xalifatu Cheikh Ahmadou Ndoumbe di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi xalifatul aam di taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Ginnaaw loolu seen mbokkum taalibe Serigne Cheikh Bintou Mbacké moo dellu siwaat di soññee sama bokki taalibe yi ma bokkal kër gi muy Cheikh Ahmadou Ndoumbe. Serigne Ibrahima Mbacké nekk ca bopp ba ak waa këram, Serigne Mamor Serigne Sam Mbacké moom Serigne Mamor jëwriñam Serigne Modou Khari ak Serigne Modou Ablaye, Serigne Saliou Mbacké xalifa ay Cheikh Abdourahmane ak mbooleem njabootam góor ak jigéen, Serigne Xabaat Mbacké xalifa Serigne Abdoul Khadir, Serigne Ibrahima Mbacké xalifa Serigne Abibou, Serigne Ndam Mbacké xalifa Serigne Cheikhouna Tawa. Di woo bokki taalibe yi ma bokkal kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, bàyyiwuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw. Di wootam Serigne ci njiitul xalifa Serigne Mbacké Ramata Serigne Modou Ñaxar. Woote bi nag ak soññee bi àggale li ci këru Daarul Manaan muy salon yi ak fukki salon ak juróom-benn la doon, ak lamp yi ak li war a ànd ak caabi yi ñu war ko jox sëriñ bi ci université bi. ma bëgg nag ma bokk laxasuwaat takku bu baax, bañ a tay bañ a yokkat bañ a dellu ginnaaw, aussi yéene dox jëm ci kanam. rek ku fi nekkal Serigne Touba lu mu digal nu def ko, mu bañ noo seen nag ci lu muy tere. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.